alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqaali bi furudin wa sunan. kon bayaan bi bala ñoo tàmbale dañuy sëñ Moxtaar moom itam muy kenn ci daara ji yéen ñëpp yéen tuut tànk yi ngeen bàyyi ko xel ndax gis ngeen ko dem na ba nodd bi sax yéen ñëpp am nañ ñoo xamante ni bii mi ngi leen di formé ci nodd bi gis ngeen ko daara ji bu ñu waree def bayaan bu koo xamante ni war naa def xiraa bi ñëwul mu taxaw def xiraa bi lépp loo xamante ni bi yéen tuut tànk yi ay war-war la yoo xam ne war na diggante bu ñuy jàng saa su nekk mooy taxaw loolu bu fa kenn nekkul mu def ko loolu yëpp war ngeen a jël ci moom exemple sëñ Mbay mi bu fi nekkul mooy dem tarjama gi loxal itfaali yi kon jël leen ci moom misaal ndax sëñ Tuubaa day wax ci na joxadaay xaaj nee na benn waaye dañ ko laaj waaye yow noo def ba baax mu ni man de nekkuma sax ñu yóbbu ma daara wala kenn di ma yar waaye damaa xool rek ki ñu ni ci mbooloo mi kii ku baax la lépp lu muy def may roy loolu lépp loo xamante ni gis naa ni lii dañ ni lii lu bon la ma di ko daw ci loolu laa jàpp ba xëy ma mel nii mu yeggaat ci moom sëriñ bi ci nax ju ni bu la kenn yéeg li ñuy tedd ngay ak li yàlla di yëkkatee nit du lu ñuy jënd du lu leen bu la nit yéemee fexeel na mu mel nga mel ne nee amati lu may rek doo amati lu may rek la doon yéem ci moom day nekk ci yow kon pas-pas rek moo fi nekk nit day am yitte ju kawe himma ju kawe daf nit ki da koy am kon sëñ Moxtaar ñoo lay ñaanal yàlla musal ci ndab ak ndog ak ñeneen ñi am yéene itam egg fi ngeen egg bu kon jox la rek nga defoon iftitaax bi ci ayatul Qur'an karim tafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كما أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق صدق الله العظيم. Masya Allah yàlla wàcc baraka alquran ci mboolem yéen ñëpp rek aar leen musal leen bi hurmatil Qur'an karim kitaabun bihi narju min allahi rahma wa nanju bihi dunya min ukhra min al-karb bihi udafi'u an makri hasud wa sarri kalam wa sarri ayn bihi tahassantu an jinnin wa an basharin wa an jami' balaya dahr wal fitan amin ya rabbal alamin. kon bayaan bi fi ñu koy doore mooy tout tànk yi ngeen góorgóorlu baax a baax ak jullit daa am lu ko war ak lu ko wër mooy buy jëfan lépp loo xam ne yaa ngi koy def bala nga koy def na nga tàmbal bismillahi rahmaani rahim waaye ngay jëfandikoo ndijoor ab jullit lépp loo xam ne dafa am ndijoor ak càmmoñ day sunna ci moom sunnatu mustahab mu jiital ndijoor teg ca càmmoñ asaabu yamin asaabu yamin yonent bi wax nañ alxuraan ñëw na ci
surtout Waaqia waaye yéen indi na ci ay hadis ba tax na kon di leen góorgóor yéen tout tànk yi di tàmmulu ndijoor koo xam ne sax yàlla dalaa nattoo ngay binde ndijoor càmmoñ wala yu mel noonu te war ngaa ji ma fexe tàmmulu di jëfe ndijoor ndax ndijoor daa bokk ci mandar yi gay nga xam ne bii day tegtali ak jullite kon loolu nañ ci góorgóor bu baax a baax a baax beneen bi ci topp mu jëm ci mag ñeeg ñëpp loo xam ni da nga koy faral di dégg lu bari muy ngiñ mbokk yi ngiñ baaxul ngiñ islam da koy jëfandikoo ci ay àtte te ñu bari dañuy giñ te bu ñu giñee ba pare bu ñu juumee la leen te war duñ ko def kafaara te ngiñ boo ngiñee te la ngiñ amul da nga ko war a kafaara dafa am ngiñ li ñuy wax yaminul birr wa yaminul xinas maanaam ngiñ loo xam ne da nga naan billaahi nangam amut wala nga ni billaahi nangam am na wala li ñuy wax laxwul yamin wala yaminul xamuus man dafa am ngiñ loo xam ne bii moom moo ci gën a garaaw mooy loo xam ne ñëpp xam nañu ni ay neen la nga taxaw alam nit ci bëccëguñ dara kàmm di ko giñ kooku moom dañu ni daa rëy ba kenn mënu ko kafaara da nga koy tuub bu sell laxwul yamin nag mooy kii kat otoom réer na ko gis nga fi barab ab oto bu nuróog otoom setantal ko daal di ko ñëw ni ko oto ba ma gis sa oto ba ñu wax nga ni billaahi oto booba xam nga kooku setantal na loolu la ñuy wax laxwul yamin kooku doo ko kafaaral bokkute nga xam ni lii ay neen la wala da nga ko jot nga di ko giñ kooku fokk da nga koy kafaaral yooyu mat naa bàyyi xel am na détails yu bare bari li ma di bayaan moo tax mënuñu cee dugg ci détails yi waaye yooyu mat nay bàyyi xel surtout laxwul yamin ay neen nga koy giñ giñ nag li islam jàppe giñ mooy nga ne billaahi wallaahi tallaahi wala nga giñi ci turu yàlla yi wala melakaani suñu borom yi wala alquran wala tawret wala injil wala zabor téere yooyu ma ne sa caa giñ waaye lu dul loola di su ko jàppe ngiñ lu dul loola di su ko jàppe giñ kon ab jullit warta tàmm ngiñ te am na ci ñu ci bari ñoo xam ne dañuy giñ loo xam ne li ñuy giñ ay neen la ba noppi te dañ ko kafaara boo giñee loo xam ni xam nga ne la nga giñeen amut da nga ko war a kafaara nag benn ba ci jiitu mooy fukki miskin kenn ku ci nekk nga jox ko añ ak reer nga reggal leen añ ak reer wala boo mënul loolu kenn ku ne nga jox ko yenti mburu boole ci beurre wala yu mel noonu soo mën loolu boo amee loo leen dundal loo leen jox ñu lekk nga woddu leen fukki miskin soo amut loola bu boobaa nga goreel jaam soo ko amul nag nga woor ñetti fan mooy kafaara ngiñ gi nga xam ne da ko ngiñe te du dëgg wala ngiñ nga da laajan kafaara am na ay wax dëgg yàlla teqantal yi bare bare ba defal nañ ko ci ajuma bi jàll ci bayaan yi waaye daal ngiñ dafa matam moytandiku lu ñu wax rek nga ne billaahi wallaahi loolu ab jullit waru ko tàmm ngiñ jumtuwaay la waxee ni islam da koy jëfandikoo ci àtte yi wala loo xam ne am na ay lënt waaye du loo xam ne nit ki da koy jëfandikoo fenn jamono ju nekk ba da ci gàddu ay bàkkaar kon ñu bàyyi ko xel sëñ bay tafadal maskura ci bayaan ci tarjama bi loxo taali. Assalamu alaikum. Oggi parliamo sempre di noi ragazzi bambini e di quando iniziamo a fare qualcosa. Prima di iniziare a fare quella cosa iniziamo dicendo Bismillahirrahmanirrahim. E quando dobbiamo farlo, come magari dobbiamo mangiare o scrivere, cerchiamo di farlo con la mano destra. Anche se Dio ci ha dato che siamo mancini, cerchiamo di impegnarci a scrivere con la destra, perché è una cosa che dobbiamo fare, è una cosa bella. Perché la mano sinistra noi la usiamo proprio quando siamo in bagno, quindi come se fosse una mano sporca tipo. Quindi cerchiamo di fare queste cose che facciamo con la mano destra. Assalamu alaikum. Alhamdulillahil karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan